أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. gannaaw ba ñu santee borom bi subhanahu wa taala ci mboolem xéewal yi nga xam ne defal nañu ko moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu bi julli di sëlmal ci yenent bi nga xam ne nii moo ñu indil xéewal gu rëy gi nga xam ne moom lañu nekk te mooy lislaam ak waa këram yu laab yi. gannaaw loolu mbokk yi borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci alquran ne téere ngi nii boo xam ne téere bu barkeel la ma wàcce ko indi ko ci yéen ngir lan ngir ngeen di mën a jàngat li nekk ci biir ngir ngeen di mën a dox ci li nga xam ne nii moom laa leen digal te mu nekk ci biir téere bi. loolu nag kenn du ko def lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo xelu kon képp koo fekk mu ngi jàngat alquran di jéem a doxal li nekk ci biir alquran na nga ko jàppee ku xelu mais képp koo xam ne nag da kaa sàggane wala yaazu billah contraire ba lay am. mbokk yi borom bi subhanahu wa taala dañoo digal ñu jàng alquran mais itam dañoo digal ñu comprendre li nekk ci alquran ji. ñun ñëpp dañoo war a nekk ñoo xam ne dañoo comprendre li nekk ci alquran jafe na trop na di ko gëstu di xool li nekk ci biir ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ci boppam la doon moo nekkoon léppam. ba ñu laajee Sayda Aïcha lan moo nekkoon jikko yonent bi daf ne alquran karim moo nekkoon jikkoom kon dundam gi yëpp alquran la woon lim doon doxal lépp alquran la woon kon da ko doon jàng ba pare doon ko doxal ci dundam. Imam Ali ne kenn mënta am jàmm jàng alquran kese mënu laa jox jàmm lu dul nga nekk koo xam ne da ngay appliquer lu nekk ci biir alquran ji kon kuy appliquer alquran rek da ngay am jàmm. Ibnu Mas'ud sahaaba bu mag boobu moom it mu ne kenn ci ñun ñëpp mu ne day jàng alquran dalee ko ci fatiha baqara ba naasi du ci waddal benn xaraf ñàng ko jàng mu rafet a rafet mais bu jëf ja ñëwee jëf ju ñaaw lay def parce que du jëfee li nga xam ne ni moom la alquran digle. kon alquran nekkul jàng ko kese mais il faut ñu koy jëfee li tax xutba bi ñu commencé ko noonu alquran ji yëpp dañ ko war di nafar di ko jëfee di ko jàngat suñ biir. tey nag dañuy jàngat benn saar boo xam ne ci saar yu gàtt yooyu la bokk muy suratul asri nga xam ne dañ koy jàng ay yooni yoon. saar la boo xam ne dafa ëmb ci biiram ay maanaa ngëm yàlla yu baree baree bari ëmb ci biiram ay njëriñu yar yu baree baree bari te saar boobu noonu imam Shafii kenn ci borom mazahib bi nee na bu fekkoon ne yàlla alquran ji yëpp suratul asri kese la ci wàccee kon bu ñu demee alaxira bu waxee ñun danañu yey bu fekkoon ne suratul asri kese la yàlla wàcce rek doyoon nañu pour defar suñu àdduna te saar boobu mooy yàlla mu ngi génn ci asr danañ ci ñëw léegi ne doomu aadama yi yëpp a perte amul kenn ko perte ñan ñoo pertul mu ne illa alladina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm ba pare di jëf-jëf ju baax di dénkante dëgg di dénkante muñ. kon loolu moom mooy saar bi dafa ëmb lépp loo xam ne cosaanu diine la ëmb lépp loo xam ne bànqaasu diine la ëmb lépp loo xam ne ay yoon la yoo xam ne dafa ñëw pour leeralal jullit bi ban yoon lay jaar pour am texe ci àdduna am texe ci alaxira ak mucc ci safara. yàlla subhanahu wa taala ubbee ko ak ngëñ yàlla nag mun naa gëñ lu ko neexee ba mu des doomu aadama yàlla kese la am droit gëñee munoo gëñee leneen lu dul yàlla boo gëñee leneen lu dul yàlla bokkaale nga yàlla kese nga am droit gëñee kon yàlla moom mun naa gëñee lu ko neex moo tax mu gëñee wala asr borom xam-xam yi ne wala asr bi mu wax nag am na ñu ko firee ne waxtu la temps bi nga xam ne nii moom lañ nekk temps nag suñ jëf yëpp ci la ko yàlla tënk mu nekk loo xam ne lu barke la loo xam ne sens lañ am ñu war ko fonk mais am na ñoo xam ne seen temps yi ci caaxaan kese lañ koy passé am na ñoo xam ne seen temps yi ci lu ñàkk fayda kese lañ koy passé am na ñoo xam ne seen temps yi ci lu amul njëriñ kese lañ koy passé kon temps bi la yàlla jox dafa cher fexeel ba benn minute benn seconde bu mu la ci raw lu dul nga am ci ay tiyaaba yu bëree bëri yoo xam ne da nga koy gagné. am na yeneen borom xam-xam ne ñu ne wala asri boobu nan lañ koy firee mooy takkusaan lañ koy firee takkusaan gi ñu koy firee valeur gi nga xam ne moom la julli googu am ñu war koo respecté di ko jox am na borom xam-xam yoo xam ne noonu lañ ko firee kon firi boo ko firee rek mën naa nekk wala nga jël ñaar yëpp sax boole ko mu mën a nekk. kon borom bi subhanahu wa taala loolu la gëñee mais lan la ci teg lim ci teg mooy doomu aadama yi ñaari parti lañ ñaari groupe boo xam ne dañoo perte ak groupe boo xam ne li tax pertuñ mu teg surut yi tax pertuñ kon ñun ñëpp dañoo perte. ñan ñoo pertul mooy ñi nga xam ne dañoo appliquer charte yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran ji wax ci biir saar bi nga xam ne nii moom lañ jëm si
mu ne doomu aadama yi yépp a perte gi nag ñaari façon la am na koo xam ne dafa perte mutlaq bu ñu ko waxee mooy dafa perte lépp daa perte àdduna perte àllaaxira am na koo xam ne yenn perte rek la am mun naa am na lu mu perte ci àdduna dana ko gagné àllaaxira am na koo xam ne am na lu mu gagné àdduna dana ko perte àllaaxira kon perte yi ay façon la kon ñun ñëpp dañoo perte yàlla ñu yàlla musal nag ci perte am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ne àdduna bi moom mooy ndam moom mooy ngañaay nga am fi lépp nag fekk xam nga ne yow xamoo ne yow ci ñi perte nga bokk léegi kan mooy wala ñan ñooy ñi nga xam ne nii borom bi subhanahu wa taala génne leen ci perte gi moom ñooy ne illa ba mu des ñan ñooñu mu ne alladina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm est-ce que dëgg-dëgg ñun ñu gëm lañ kenn ku nekk war ngaa xoolaat sa ngëm xool ndax yow est-ce que dëgg-dëgg réellement yow ko gëm nga est-ce que da ngay gëm rek yem ci borom bi subhanahu wa taala ne déedéet boo gëmee ba pare dafa am lu koy dëggal lan mooy koy dëggal mu ne wa amilu saalihaati ñuy jëf ay jëf yu baax yépp nag moo xam muy julli moo xam muy woor moo xam muy naafila moo xam muy wax ju baax moo xam muy sax nga taseeg sa moroomu jullit ubbil ko sa kanam bam ñeme la parce que yeneen bi daf naan tabassumuka fi wajhi aqiika sadaqa muñ gi ngay muñ ci sa kanamu moroomu jullit rek sarax la kon loolu tiyaaba ju rëy nga ciy am na yu ndaw yoo xam ne yaa ngi koy def xamoo tiyaaba ji nga ciy am sax lim la mën a yóbbee àjjuna sax xamoo ko kon yooyu yëpp dañ ko war di bàyyi xel kon kooku mooy ñaar yooyu mooy charte yu njëkk yi da ngay gëm d'abord beneen bi mooy nga jëf ju baax kon tant que gëmoo yaa ngi ci ñu perte ñi tant que doo nekkoo koo xam ne da ngay jëf ju baax yaa ngi ci ñi nga xam ne nii dañoo perte. troisième bi mooy dénkante dëgg te loolu dafa raar dénkante dëgg ci jëf ju baax dénkante dëgg ci wax ju baax dénkante dëgg ci jaamu yàlla yépp quatrième bi nag mooy dénkante ak muñ ci topp yàlla ak ñàkk mooy yàlla ak nattu yi nga xam ne nii nattu yu métti la te muy ñu dal wala nattu yu neex yoo xam ne aussi itam mu ngi ñuy dal kon nañu bàyyi xel ci loolu noonu bu baax a baax xam ne li ñuy musal moom mooy appliquer règle yooyu noonu nga xam ne wala charte yooyu nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala teg aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu delluwaat rek ci li nga xam ne moom lañ jeexale woon xutba bu njëkk bi mooy ngëm yàlla jëf-jëf ju baax dénkante dëgg ak muñ ñaar yu mujj yi nga xam ne mooy dénkante dëgg ak muñ benn bu njëkk bi kan lay defar ñeenti charte yooyu ñaar yu njëkk yi kan lay defar loolu dafay dellu ci sa bakkan bi ci yow sa jëmmu bopp ji mooy ngëm gi ak jëf ju baax ji ci yow lay dellu pour nga defar sa bopp yow mais dénkaane dëgg ak muñ mu ngi dellu ci keneen ci société bi yépp mu nekk loo xam ne sa wareef la sa responsabilité la boo xam ne da nga kaa war a taxawee kon ñaari wareef la benn bi defaral sa bopp d'abord boo paree nekk koo xam ne da ngay dénkaane dëgg ak muñ kon ñaar yooyu noonu mooy ànd doomu aadama yi mën a nekk koo xam ne ku mat la koo xam ne dafay mucc ci perte koo xam ne dafay nekk koo xam ne dafay tonowu dafay am ak ndam ak ngañaay mais bu fekkee ne jël na benn bi mun naa mu nekk ku perte fekkee dafa jël benn bi bàyyi beneen bi il faut mu jël ñaar yépp matal ñeent yépp nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wax mooy illa alladina amanu lu dul ñi nga xam ne dañoo gëm te ngëm mooy ponk bi nga xam ne amul benn doomu aadama boo xam ne mun na koo sàggane ndaxte mooy ponk ngëneel mooy ponk mbégte mooy ponk sécurité mooy ponk ak dal te yàlla subhanahu wa taala du nangu ak jëf du saxal ab pay lu dul ne dafa ànd ak jëf goo xam ne lu jëf jooju loolu lu dafa ànd ak ngëm goo xam ne mu ngi tukkee ko ci sa biir xol bi nekk ngëm goo xam ne ngëm gu wér la te bu ñu waxee ngëm mooy lan nga nekk koo xam ne dangaa nangul borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu la digal nangoo bàyyi lépp loo xam ne dala kaa tere ba nga koy def nag danga kii ànd ak ngërmaande goo xam ne da nga koy gërëm ci saxiixul muslim jëlee nañ ci ibnu abbas doomu abdul mutalib bàyyi taxu yonente bi salallahu alayhi wa sallam mu ne dégg naa yonente bi salallahu alayhi wa sallam ne mos na ñam na neexaayu ngëm yàlla koo xam ne gërëm na yàlla muy ab boromam gërëm na lislaam muy diineem gërëm na yonente bi salallahu alayhi wa sallam mu nekk ak yeneentam kon ci iman ci ngëm ci la ñu nekk ñoo xam ne nii dañuy tonaw wala dañuy am bénéfice suñu cër yi ci
lan topp borom bi subhanahu wa taala ak jege ko kon looloo tax borom bi subhanahu wa taala toujours bu waxee lazina amanu mu tegal ci amilu saalihaati heure bu ne ñi nga xam ne dañoo gëm lan la ciy teg jëf ju baax kon ngëm gi kese du mat parce que ngëm gi bu fekkee dafa tukkeekoo ci biir xol bi il faut cër yi dëggal ko ci jëf joo xam ne da nga koy jëf kon buñ gëmee yàlla subhanahu wa taala aussi tam nañ koy àndale ak ay jëf yu baax te jëf ju baax nekkul loo xam ne dañ koy dégg nii rek wala loo xam ne dafay jaar nii rek jàll déedéet jëf ju baax action la action boo xam ne yàlla gërëm na ko rek jëf ju baax la mun na nekk julli mun na nekk woor mun na nekk saraxe mun na nekk muuñ mun na nekk jubale ay nit yooyu yëpp ay jëf ju baax la yoo xam ne dañ koo war di dañ cee war di góorgóorlu te yooyu noonu dañ cee war di dimbalante ñun jullit ñi parce que buñ ci jàppalantee dimbalante rek bu nañ egg fi ñu jëm kon ngëm ak mouvement la boo xam ne mouvement bu baax la bu laab la bu positif la boo xam ne dañuy yeggale ci ñu nekk ñoo xam ne dañuy dund ci kaw suuf si dund gu neex a neex a neex nekk ñoo xam ne aussi itam fu ñu séen dañ ñuy naw ci li nga xam ne nii ñu ngi ànd ak moom ci ngëm mais nag day fekk ñu koy àndaleeg jëf ju baax goo xam ne mooy jëmmal ngëm googu noonu ndaxte jëf ju baax mooy yaramu jaamu yàlla te moom mooy ponkam kon képp koo xam ne zahiram wala baatinam dafa baax ci ngëm mu àndale ko jëf ju baax foo ko fekk biteem dafay rafet bu fekkee ne sa biir da nga cee fees dell ak ngëm yàlla sa biti dafay rafet mais bu fekkee ne sa biti nag moom dafa ñaaw parce que da ngaa manqué ngëm ci biir fu ñu la fekk duñ la fekk koo xam ne da ngay def lu baax kon ngëm ci alquran comme ni ma ko waxee sànq fu ñu ko fekk rek yàlla da koy boole jëf ju baax loolu nag boo ko defee doo nekk koo xam ne da ngaa soxor parce que il faut nga nekk koo xam ne da ngaa baax te ku baax kooku mooy nekk kan mooy koo xam ne da ngay yéene ñëpp ñu nekk ñoo xam ne ñu baax lañ boo yéene ñëpp ñu baax nag lan ngay def da nga leen di dénk ñu nekk ñoo xam ne dañuy sax ci dëgg da nga leen di dénk ñu nekk ñoo xam ne dañuy sax ci muñ te loolu doo ko yemale ci sa njaboot doo ko yemale sax ci ñi nga xam mais da nga koy boole jullit ñëpp ndaxte loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala sant loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala digal te ngëm wala digle dëgg jëlee nañ ci benn xadis boo xam ne imam muslim moo ko solo mu jëlee ko ci abu hurayra mu ne képp koo xam ne da ngaa woote ci njub ki nga woo ci njub mu def li nga xam ne nii moom nga ko digal ci njub googu moo xam muy dëgg la wala muy muñ njub googu noonu moom bu ci amee tiyaaba yow da nga am tiyaaba ju toll noonu te du wàññi ci seen tiyaaba yéen ñaar ñi dara mais yow boo ko digalee dëgg digal ko muñ moom mu bañ koo appliqué yow da nga am tiyaaba kon bu ñu saggan mukk ci digle lu baax ak tere lu bon aussi digle dëgg ak tere li nga xam ne nii wala digle aussi lam li nga xam ne nii moom mooy muñ beneen hadis boo xam ne imam Bukhari moom moo ko solo imam Bukhari solo ko ne képp koo xam ne yaa ngi muñ di jéem a entraîné ci muñ di jéem a entraîné ci muñ xool nan ngay muñee di muñlu yàlla dana jël jikko jooju doon def ko sa jikko kon bu fekkee ne ñun mënuñ muñ aussi nañ koy jéem a entraîné ba nekk ñoo xam ne ni dañuy muñ mu ne képp koo xam ne da ngay joxe yàlla dana la jox ba nga nekk koo xam ne ku yaatu nga ci ak joxe parce que kuy joxe moom doo ñàkk mukk te képp koo xam ne yaa ngi muñ la aussi itam yàlla dana la dimbale ba nga nekk koo xam ne da ngay muñ te bu ñu lay dénk muñ di la ko fàttali bu boobaa da nga nekk koo xam ne da nga mën a muñ kon xam nañ ne jafe na dénkante dëgg jafe na dénkante muñ ndax bànneexu bakkan yi ndax intérêt personnel yi ndax société bi ñuy dund société àdduna bi yëpp nag lay wax ndax mbewte yi nga xam ne nii moom mooy njiit yi nekk ci àdduna bi ndax tooñkat yi loolu yëpp ay problème la yoo xam ne danañu pousse ci ñu nekk ñoo xam ne dañuy appliquer loolu noonu loolu dañoo war a nekk dafa war a nekk loo xam ne dañuy pousse ci ñu koy appliquer mais du nekk loo xam ne nii dañuy tayalloo kon képp koo xam ne yaa ngi ci loolu am nga ndam gañe nga te borom bi subhanahu wa taala dina la ci dimbale kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jàppale ñu ci ndaxte yàlla moo ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab yàlla moom mooy ki nga xam ne moom mooy feñ muñkat yi seen pay te du ko régler
amul calcul buy fay ñi nga xam ne nii ñoom ñooy muñkat yi kon ñu wax rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamukumullah أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا